ngeen ràññee leen lool ci njaayum meuble yu mucc ayib rafet sell te lépp ñu koy defaree ci biir réew mi di Sénégal Touba Ameublement lu ñeel waajtaayu showroom bu mag bi ñuy ubbi ci biir dëkk bu sell bi di Touba le 27 juillet bi ñu jëm fii ci rond-point héliport ñëwoon nañ ci Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr porte-parole du khalife général des Mourides jébbal ko addi ju am solo muy ab salon bu rafet lool ñu installé ko ci salle bi nga xam ne moo nekk fii ci kër Serigne Touba gi ci jumaa ji muy salle bi ñuy dalal gan yi ci jamonoy màggal Touba waaye it salle bi nga xam ne foofee la ñuy jànge xasida yi ci jamonoy weeru koor yi Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom moo leen recevoir ci njiital seen jëwriñ Mouhamadoul Mamoun Gaye. Touba Ameublement nag entreprise boo xamante ni suñu ay produits yi ñuy defaree fii yëpp Sénégal lañ ko defaree waaw made in Sénégal la ñuy def dafa bokk ci li nga xamante ni mooy développé ab dëkk mooy dëkk bu nekk la ngay defaree sa dëkk la ngay jëfandikoo nga koy defaree sa dëkk la ngay bay nga koy defaree sa dëkk la ngay lekk nga koy bayee sa dëkk nag ñu ci tànk yooyu soxla ci ñaan bu baax itam yàgg nañ koo bëgg a indi Touba nag waaye tey la ko yàlla dogal waaw ndax bu njëkkan dañ daan woon ndax di ñu laaj foo leen nekk ci Touba yaakaar ni ak Touba Ameublement gi ñun ñu ngi Touba waaye ñu ngi woon Dakar waaye tey jii yegg ci rue 3 angle Blaise Diagne en face stade Iba Mar Diop waaye maison mère bi moom mi ngi Sacré-Cœur 3 développement la ndax itam sëñ bi ñaanal na ko lépp loo xamante ni njariñ ñëw Touba donc ñun moom ñu ngi ci loolu yéen defal ñu ci ñaan bu baax incha allah jërëjëf. Mouhamadou Mamoun Gaye ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di la sant di la gërëm ci liggéey bi nga xam ne andi nga ko Sénégal andi nga ko Touba te yàgg koo def ci Sénégal te nii nga ko waxee rek bu ko ñëpp defoon rek nit ñi dinañ gën a am lu jàpp ndax bu fekkee lépp du jógee bitim réew rek loolu du yokk am réew ndax boo demee ci réew bitim réew yëpp ku ci ne la nekk ci si biir réew ngay jiital ngay jógee ci bitim réew doon ñëw waaye Sénégal nag day mel ne li ñuy wax ash-shu'ur bi naqs complexe gi leen dal day mel li jóge bitim réew dañuy gën a gëm ci li dëkk ci biir réew te loolu ñàkk gëm sa bopp la ñàkk xam sa bopp la rawatina koo xam ne yaa ngi tudd jullit rawatina ko tudd taalibu Sëriñ Tuubaa ndax ku ne xam ne da Sëriñ Tuubaa ci njaarim ba mu fa nekkee ak la ko jëkk sax lu ñu mas def rek ci biir kër lañ ko daa defee kon loolu royaat la ci loolu kon ñu ngi la ci ñaar bu baax barke yàlla defal la ko ci ndax ni ko rasulullahi waxee rek bindee fi ñoo jabaru yàlla ku leen gën a yërëm rek suñu borom gën laa dimbale bokk na ci yërëm bindee fi nag mooy fexe ba nit ñi mën na am luñ xëy te bañ ko yemale ci sa bopp ndax yemale ko ci sa bopp mooy lii ma la wax rek wala lii yëpp dem bitim waaye mu duggaat ci biir réew moom jëriñ na kon nag sëñ Abou Mbacké mi nga àndal yàlla dafa def sa addee ji am nga ci tawfeex nga ci am ndax dafa fekkoon ma am ko waxoon ne ko nañ jënd salon andiwaat ko fii ndax yi fi newoon daaw bu màgg jàllee dañ ko joxe woon ma ne ko nañ jënd salon yu bees andi ko fii laata mooy wax njëg ak prix bi far si yow wax ma ko ma kon nag jàpp ne yëf Sëriñ Tuubaa la kon nag tawfeex la kon nag ñu ngi lay ñaanal noonu mu amee rek dëppoo noonu yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa barkeel kër ga ba nga fa nga bëgg mu àgg fa barke Sëriñ Tuubaa likay yunaqa minu yóbbu bijaahi maahil lil fiira waaye yemuñu foofu bi ñu jógee ci kër Serigne Touba gi dem nañ ca Daarul Minan ci kër xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké moom tamit ñu jëbal ko salon bu mucc ayib Serigne bi ñaanal leen rafetlu liggéey bu am solo bi ñu def ci kër Serigne Touba gi waaye bi ñu def ci këram gi ci Daarul Minan bihi thiqat tamul zi lahu yura ay li Muhammad allazi lam yarju fi ñaanal ko ci baax di tàmbali di jëm kanam liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañu lu baax it moom ko yaatal foofu ca Kajoor gam nekk
يرجو في ذاك وزي شوى الشافي الجهبيزي بعدك showroom bu mag bi ñuy waaj a tijji le 27 juillet fii ci rond-point héliport lépp lu ngeen yittewoo ci wàllum jumtukaay ak rafetal taaral seen ay bërëbu liggéeyukaay wala sax seen ay dëkkuwaay am na fii ci Touba Ameublement. أيدو كل زماني